suñu Boroom waxee ci alquran wal asr innal insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. bu nu xamee foofii sëriñ bi nekk dégg lii alquran wax yaakaar naa dana doy ab soññ ak lu nu lot lu nu ñàkk solo nu jéem sunu kem kattan. barab bii ba mu koy wut borom rek la àndal réer na diir kenn xamul ci fu mu nekk di wut barab bii rek fu mu gën a wéete fu mu gën a mën a wéetale boromam gën ko faa mën a jaamu fu mu gën a mën a topp gën a mën a topp yonent bi gën ko faa mën a liggéeyal loolu rek moo taxoon mu wut barab bii. kon lu nu doyee di lu nu ñàkk xam lu nu ñàkk dégg war nañoo xam barab bi